ñu ngi ñëw tey am mbégte teewee événement bu am solo bi nga xamante ne ay fondation privée maanaam Mastercard ñoom ñoo nekk en collaboration ak suñu université yi ak l'AREM pour def benn étude boo xamante ne daf ñu permettre ñun au niveau de l'Afrique mais ñun si li ñu intéressé mooy Sénégal ñu mën a saytu xam li nga xam ne acteurs culturels yi ñu ngi koy apporter ci économie rawatina jigéen ñi ci biir secteur bi parce que dañoo seetlu ni que jigéen ñi ci culture bi dañuy liggéey bu baax mais am nañu ay jafe-jafe yu bëri donte xamuñu exactement li ñuy liggéey parce que dañ koy wax tamit ay statistiques dafa manqué fii si suñu dëkk bi mais xam nañu parce que dañuy taseeg ñoom fu nekk ñu nekk si terrain bi di liggéey donc étude bi dafay nekk benn intrant boo xamante ne dinañu permettre kat bu ëllëgee si biir ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk mbirum aada ak cosaan ñu mën a xam ne que kat secteur bii nii au-delà de ñi ko nit ci gisee maanaam foo fecc ak ree am na tamit benn valeur économique donc ñu mën a tamit toog ak ñoom mën a tamit wax li nga xamante ne moom la ñu soxla pour développer secteur bi donc looloo tax tey ministère de la culture mi nga xamante ne moom moo gérer secteur boobu gis ne que ne du yoon muy bañ a nekk fii mais du yoon tamit mu bañ leen jàppale pour que étude bi mën a nekk réussite